moom xiif naa xeetu xiif goo xamante ni wax ju bëri mënuma ko dégg gaawal indi ndoguli nag yow tam nag waaw dama xiif moom tey boo bëggee dégg dëgg tey xiif naa lool tey nekkuma fi di neexal benn nit bu gedd tey moom nee na dafa gedd noonu ba dem yoonam ñu ko nee na dafa gedd noonu ba dem yoonam waaye boppam la allahumma laka suntu wa bika aba subhanallah dina la ni yow kaa ñu ndogu bébé waaye yow kii du la moom laay waxal xanaa lu muy def nii dégg ngeen xaaral ma ñëw. waaw loolu la. waaye maa xiif mais yow kii gisoo yi muy dem damaa xam lan la nekk di damaa xam waaye ndogu ma waaye yow ba ndogu yi lan. lan. jox nga tonton jox nga. tàndarma bi ma sax doy na dog naa kay daan la. allez la. va-t'en fii laa ndogo wala ndogo feneen fu sama nekk. da ngaa neex bàyyi tijji buntu bi. tijji buntu nekk bi yow. ah caabi. tijji buntu bi yow. ma ne nga tijji buntu bi yow. xam nga lan la bul ma fontoo de damay dajji buntu bi de. non damay dajji buntu bi de. dajji buntu tijji buntu bi. waaye li ngay def nag yow tam nag tijjil buntu bi. kaay ma wax la xaar dama lay wax wuy ma tijjil buntu bi nag. dina sedd di. xoolal dëgg bu ma fontoo de. man yow yaa tax ay ndogu yi lan. man ndog yow yaa ngi gis kii ngi dugg ci néeg bi tëju yow li jëntoo kii lan la tëju ci néeg bi nga may wax ay waxi ndogu. ay même tijjil fii yow dëggal ma dëggan mii yow li muy wax ni yow. bébé waaye tijjil buntu bi nag yow tam nag. dëggal may wax ma naa ma ay sa ndogu waaye man dégg ndogom bi dafa xam ba ci rasulaay yaa ngi koy rey nga naan 1-0 yaa jongo ma kañ 2-0 moo ay dégg boo yow yaa dégg y a pas match bay ay 0 ay 2 voilà match bi père waaw ginnaaw boo leen seetaanee seen série Jaja ba pare waaw ñoo ngi leen di annoncé ku ne xam ne ne lèvre rose ci Jaja la fekk baax sa yëf la yaa ko moom demain inshallah day disponible nekk en promo teg yaa ko moom sa yëf la lu waaye dëgër nee naa leen demain inshallah boo buggee lèvre rose bu efficace lèvre rose bu baax lèvre rose bi ngay joxe bi ngay diw mu delloo la ko bi ngay diw rek nee naa la mu delloo la ko à tout moment nee naa la tubaab fa kàlla macha allah nga am say lèvre rose yu meilleur lèvre rose qualité lèvre rose 100% lèvre rose fan nga koy amee ci Jaja demain dina disponible tey yi aussi tamit nee naa leen ku ne xam ne ne moo ngi en promo maintenant ci Jaja 3 jours nee naa leen doo buggee sa tey 10 000 francs da ngay am 2 bouteilles au lieu que 14 000 tey bi dafa nekk en promo pour client tey bi lèvre rose bi demee toog leen xaar ko nee naa leen ñu andi leen lèvre rose bu doy waar andi leen lèvre rose ku ne xam na ne sama loxo bi ma ci jambee lèvre rose daf maa déggal sama loxo bii daf maa déggal ci lèvre rose comme nee naa leen demee képp ku soxla lèvre rose qualité nag laa leen wax rek lèvre rose 100% qualité képp ku ko soxla demee inshallah nga contacté bi 2 yi à 5 000 francs ñu jaay la 2 yi 5 000 francs nga am sa potu lèvre rose yu baax am sa potu lèvre rose yu efficace parce que ku ne xam na ne nag maa Jaja la rose non